asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sant yàlla julle si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu doole dal doole wér doole jàmm si réew mi maa ngi delluwaat di nuyu Sénégal yépp tey dalal xelu patriote yi ndax fan yi dama dégg si déplacement bi Ousmane Sonko déplacé wu dem Côte d'Ivoire wax ji bari si am ñu si am njaaxare ak di si xaw a jaaxle te gisuma nag lu ko fi jar ndax bu ñu waxee si wàllu coopération bilatérale ak multilatérale yoon yu lu baax la puisque def naa ne bala ngay wax dara bala ngay wax développement da ngay wax d'abord ñi nga nekkal ñi la jige muy la sous-région ñi nga bokkal gox ñi nga bokkal wecc monnaie ñi nga bokkal lépp loo xam ne dafa ñu ci wàllu économie te def naa Côte d'Ivoire ñoo bokk une zone la zone monétaire UEMOA kon muy Côte d'Ivoire muy Guinée muy Mauritanie gi nekk suñu wet muy Gambie muy yeneen pays Nigéria ak fépp foo xamante Sonko war na fa dem rek pour que Afrique mën a ànd nekk benn Afrique booloo lu baax la ndax bala ngay nax na am danga fay nekk dangay jubóog ñi la jigee ba noppi soo ko yóotu ñeneen kon si fànn boobu rek war na tax ñu xam ni yoon wu am solo la doy kon lii dafay gën a dëgëral ànd bi africain yi war a ànd booloo wuñ bara booleel te Côte d'Ivoire comme Sénégal réewu teraanga la kon yenn yu bari ñuy wax nañ ko teg suuf de tout sax wax bu loolu weesoo nag Sonko dafa dem si période am la dem muy fukkeelu benn kër muy di Beyti Raja boo ko dégg mooy fukkeel 11e maison mooy fan mooy kër gi nga xam ni fa la mën a amee ay partenaire ay xarit mooy kër gi nga xam ni yaakaar espoir fa la ko mën a amee kon période boobu la toll tey muy une période très favorable kon période bi ñu nekk dafa nekk période bu favorable bu baax pour Sonko di si dox yoon yu mel nii kon loolu lu jara bàyyi xel la loolu lu jar bàyyi xel la période la bu favorable boo xamante ni da siy gagné en popularité li ma siy dolli nag mooy luñ ko mën a ñaanal pour xéwal yooyu gën a yokk loolu muy wut mu am ko mooy ismu jaamiyu ngeen koy defal jaamiyu ngeen koy defal 114 fois si kàttanu yàlla lu mu si yootu day yomb te lii mu si toxi day yomb lool si moom que muy Côte d'Ivoire gi mu ji ak Guinée gi mu jëm lu yomb lay doon jaamiyu nag buñ gisee ñu tegtale ko dafa am lu mu ëmb muy ñeenti tur yu bokk nag si sangu malaayika yi jiim gi mooy Jibril Seydina Jibril alayhi salaam alif gi ko xëcc jiim gi mooy Israfil miim gi Mikaayil la ayin gi di Azrafil ñeent ñooy sangu malaayika yi 114 yi aussi ñëwaat na sa Alxuraan ndax mooy téeméeri saar ak fukk ak ñeent 114 suraat yëmb Alxuraan nekkaat multiple 19 te xam ngeen 19 li mu ëmb kon incha allah rek bu ñu ko defalee 114 wala multiple 114 lu baax lay doon pour yi muy dox yi mu gën a yëwan mais li ma leen di xamal daal mooy Sonko si kàttan yàlla aar na ko suturaal na ko te jàmm rek lay am lenn lu mën a
indi si gisuma ko su ma gisoon wax ko mais jàmm rek laa gis ay mbiram si zahir ak si baatin kon lii mu doxi période bu mu ko doxi baax na te yaakaar naa ni Sonko bu dee dafa am ñu koy conseil ñu baax lañu ndax fi heure bi mu jug mooy ërëm si la war a jug kon yàlla na yàlla sottal lépp ba lépp lu muy doxee di ko yëkkati te muy lu jariñ réew mi yàlla gën ko woyofal yéwénal ko kon mbokk yi dama leen waxoon rek jàmm rek tawféex rek sutura rek teraanga rek wér rek jërëjëf incha allah jërëjëf